gars yi dal leen ak jàmm ci suñu chaîne YouTube. dañuy wax nit ñi réussir dañuy xalaatee nu wute ak ni ñeneen ñi xalaatee. dañuy jëfe nu wute ak ni ñeneen ñiy jëfee. looloo indi ñu wute ak ñeneen ñi yoon bu ñuy jaar pour réaliser seen ay rêve. benn waay bu ñuy wax Tom Curley dafa mës a jug def benn recherche ci téeméeri nit ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar. ñi ëpp ci ñoom ay millionnaire lañ yoo xam ne dañoo commencé seen live à zéro. recherche boobu da ci doon xool lan mooy secret ñi réussir ak lan la ñuy def te ñeneen ñu duñ ko def. bi mu paree ci loolu mu def ko ci benn téere tuddee ko changeel ni ngay xalaatee boo bëggee changer sa àdduna. téere boobu bokk na ci téere yi ëpp luñ ci jaay ci àdduna bi. te mbir yooyu moo leen dimbali ba réussir seen àdduna. te mbir yooyu mën naa dimbali bépp nit pour mu réussir àddunaam bu ko jëfee. ci vidéo bii tànnal nañu leen juróom-ñeent yi ci ëpp solo te ñu ëpp ci ñoom dëppoo ci di ko def. ñu lay ñaan nga seetaan ko ba mu jeex tey yaakaar mu amal la njariñ ci sa àdduna. ñuy profité di la fàttali nga abonné ci chaîne bi boo abonné ba pare nga aimé vidéo bi. bi ci njëkk mooy teel a yeewu. boobu mooy bi ëpp ñu ci dëppoo ci ñi réussir ci bépp jamono. boo teelee yeewu heure boobu mën ngaa réaliser lu bari avant que nit ñi jóg. Tom day wax ni 50% ci millionnaires yi nga xam ne dañoo commencé à zéro. ci ñi mu consulter dañuy yeewu 3 heures de temps avant heure liggéey. comme ni nga xamee ni seen heure vide la ñuy utiliser pour nekk ci seen ay projet bopp. wala pour def sport. teel a yeewu day tax nga mën a organiser sa dund te day tax nga gën a gëm sa bopp. comme ni mu lay joxee sawarte ci journée bi yépp. te warul jafe ci ñun en tant que jullit ndax yàllaa ñu ko digal. te mooy ñuy jug bés bu nekk di julli fajar. moo tax ñuy wax ni lépp lu ñu yàlla sant suñu njariñ la. et pourtant borom téere bi ñi mu waxtaanal ñi ci ëpp duñu ay jullit. wala mën naa am sax kenn du ci jullit. waaye ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ni teel a yeewu da leen dimbali pour ñu mën a réaliser lu ëpp lu ñu daan réaliser ci seen journée. kon warulaa jafe nga teel a yeewu yow mi gëm ni yàlla la ko sant. ñaareel ba mooy di lire chaque jour. nee na 80% ci ñi mu consulter ci recherche bi bés bu nekk dinañ passé lu ëpp 30 minutes ci lire. lépp ci li ñuy lire mooy lu jëm ci développement personnel ak motivation. mën na am mënoo lire waaye ak fi àdduna bi toll loolu du lay pour ni amoo xam-xam. tey boo duggee YouTube di nga fa fekk chaîne yu bari yu lay jàngal bépp xam-xam ci langue bi nga dégg. bari na chaîne yuy wax ci wàllu motivation ak développement personnel. comme chaîne bii ak yeneen chaîne yi mel ni moom. fexeel nga abonné ci chaîne yooyu te ngay jëfe seeni conseil. xam-xam amul langue. bu la kenn gëmloo ni mënoo réussir boo déggul français ba arabe ba anglais. mën nga réussir ci li nga bëgg te mënoo bind mënoo maas. li am solo rek mooy xam-xam bi ñuy wax moo xam nag ak langue buñ ko mën a waxee. bu fekkee da ngay lire ay téere liiral téere yi ñu réussir bind. wala yi ñu wax ni moo leen def liñ doon. wala téere yi nettali seen ay histoire. benn millionnaire bu ñuy wax Warren Buffett day wax ne lire mooy aada bi ëpp solo bu mu fàggu ci àddunaam. ñetteel bi mooy jël ci sa temps bis bu nekk ay minutes yoo xam ne da ngay toog di xalaat ak a settantal. ñu bari dañuy jàpp ni toog di xalaat ak a settantal affaire tubaab la te pourtant demewul noonu. ñaata aaya lañuy fekk ci alxuraan yu ñaax nit ñi ci ñuy xalaat ak a settantal. Tom day wax ni ñi ëpp ci ñi mu consulter bés bu nekk dinañ toog 15 wala 30 minutes yoo xam ne dañ koy wéet di xalaat ci seen àdduna ak mbir yi ñu war a régler. ñu ëpp ci ñoom ci suba gi lañuy def loolu balaa nit ñi yeewu. nga xam ne heure boobu dara du leen déranger. waaye mën nga koo def heure bu la neex ci journée bi. li am solo mooy fexeel ba dara du la dagg wala mu lay déranger. bokk na ci njariñ yi mu am day dalal sa xel. te day dindi stress. te day tax nga gën a mën a concentré wu ci sa àdduna. ñeenteel ba mooy sàmm sa wér-gi-yaram. arab yi dañuy wax ni xel mu sell ci yaram wu wér lay nekk. loolu mooy premier pas pour réussir. te jërul ngay xalaat lu bari pour xam loolu. ndax boo wérul te loo xalaat ay rêve wala ay projet. moo tax ñi réussir foo leen fekk dañuy def sport ak di xool li ñuy lekk. ndax sport nekkul ni wér-gi-yaram rek la lay may. waaye da day defal xel mu dal xel mu sawar pour gis lépp lu lay jëme kanam. Tom day wax ni 77% ci ñi mu consulter. bés bu nekk dinañ jël gën kaa néew 30 minutes pour def sport. moo xam dox lay doon wala daw wala dawal vélo. Branson day wax ni yeewu gi muy yeewu 5 heures du matin di def tennis wala dawal vélo. nee na loolu dafa doubler li mu daan réaliser ci journée bi.
juróomeel bi mooy saa boo xëyee amal yaakaar ci journée boobu. booy xëy bis bu nekk di am yaakaar ci sa journée loolu day tax nga gën a wóolu sam xel gën a am yitte gën a gis ay opportunité pour réussir. Tom day wax fii ni ñi ngay àndal dañuy jouer bu baax ci sa niveau réussir. fi ñu toll nii dañu lay conseiller boo seetaanee vidéo ba mu jeex nga seetaan vidéo bi ñu defoon te tuddee ko juróom-ñaari nit yoo war a génne ci sa àdduna balaa ñuy yàq sa dund. dinaa leen defal lien vidéo boobu ci description vidéo bii. juróom-benneel bi mooy tabaxal sa rêve yi bopp pas rêve yi keneen. ñëpp ci millionnaires yi seen objectif moo nekkoon ñu doon ay riches te réussir nañ loolu. borom téere bi day wax ni 80% ci ñoom dañoo amoon ay objectif yu leer ak seen projet yi bopp. noonu lañ def di réaliser rêve par rêve ba keroog ñuy àgg ci seen objectif. wuuteeg loolu ñu ëpp ci nit ñi nga xam ne dañuy liggéey bu metti pour réaliser rêve yi keneen. tey bu fekkee employé nga li ci ëpp di nga xam ne li ngay liggéey mënul réaliser say rêve. waaye rêve yi borom société bi wala borom entreprise bi ngay réaliser. Tom day wax ni bul teg sa isal ci miiru jàmbur dépasser sa dund gépp ci di xool noo ko yéegee. wutal sa miiru bopp te nga xool noo ko yéegee pour àgg ci say rêve. bu fekkee sa objectif dafa rëy wala dafa sori xaaj ko ay rêve yu ndaw yoo mën a réaliser par benn ba keroog ngay àgg ci réussir. ñi réussir dañuy réaliser ay rêve yu ndaw ba keroog ñuy àgg ci seen objectif. boo bëggee xëy réaliser lépp li nga bëgg da ngay sonn waaye loolu du mën a am. day mel ni ki bëgg a xëy am bac te musul jàng day metti rek waaye loolu du ko mus a réussir. faaw nga jàng def primaire réaliser sa premier rêve muy certificat boo ci jugee def secondaire amaat beneen rêve muy BFEM nga jóge ci def lycée doo ko mën a àgg ci sa objectif muy bac. juróom-ñaareel bi mooy di nelaw bu baax. dañuy wax ni Einstein daana nelaw fukki waxtu ci bés bi. Tom dafa gis ni ñi mu consulté dinañ nelaw lu gàtt 7 heures de temps wala 8 heures de temps ci bés bi. nelaw mënul ñàkk ci ki bëgg a réussir àddunaam ndax day jeexital bu baax ci sa xel ak ci sa fonctionnement. bu ñu dajalee ñaari point yi mu wax te mooy nelaw ba doyal ak teel a yeewu dañuy àgg ci ni ñi réussir dañuy teel a tëdd. ñun nag loolu mooy suñ problème ak teel a yeewu. da ngay bëgg a toog di xool ba 1 heure wala 2 heures du matin ngay doog a tëdd. loolu mënoo koy def ba pare bëgg di teel a yeewu. wala boo koy defit ay problème rek la lay indil. juróom-ñetteel bi mooy créer ay buntu yu bari yu mën a amee xaalis. borom téere bi day wax ni millionnaire yi duñu basé wu ci benn buntu pour am xaalis waaye dañuy créer ay yoon yu bari yu mën a amee xaalis. nee na 65% ci ñoom lu mu gàtt am man lu man ñetti yoon yu ñuy amee xaalis te loolu créer nañ ko avant ñuy am seen premier $1,000,000. li ëpp lu ñuy amee xaalis mooy investir ci ay société. loolu moo leen di dimbali ci crise yi am ci secteur bu nekk ndax saabu bii doxul beneen bi dox. juróom-ñeenteel bi mooy bul yàq sa temps. riche yi seen temps lañ def mu gënal leen lépp lu mën a doon. borom téere bi day wax ni booy investir sa temps ci dara da lay wóor ni temps boobu ñàkk nga ko ba faaw te doo ci mus a jotaat. moo tax ñuy concentré wu bu baax ci ni ñuy passer seen temps. foofu duñ ci wax lu bari ndax defoon nañ ci vidéo spéciale ci solo bi temps am ci sa dund ak nan nga koy passer. dinaa leen defal lien vidéo bi ci suufu vidéo bii mooy nekk 2e lien ci description bi. pour nga réussir faaw nga sax ci liggéey te organiser sa àdduna ndax réussir du ñëw par hasard. pour nga réussir faaw nga sax ci liggéey ci mbir yi la mën a dimbali pour nga atteindre say objectif. ginnaaw ba nga seetaanee vidéo ba pare ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo. question du jour bi mooy ban point nga pare pour commencer ko ci 9 points yi ñu la wax.